lii ñu mën rek bu ko defee sénégalais yi mën ci profito. xam nga xar. bi ci ëpp importance. bokk na ci kiy jàng te mënta mokkal. boobu baax na lool ci jamono ji nga gis ne da ngay am xale boo xam ne dafay jàng. mais du ko mokkal. maanaam mu mel ni lu nëx. voilà dafay am problème mu jàpp. te pourtant paake bi rendi xar mi. li nga bëgg ci xale boobu mën nga koy amee ci paake bi rendi xar mi. nan nga koy jëfandikoo. très bien bu rendee xar bu noppi. paaka boobu la ñuy fomp ba mu set. ñu bind ci iqra bismi ñu def foofu benn point ñu bind nag àggale tur yu Pape Cheikh Diallo moo xam. wala xale turu xale bi mais lu ñu bindee. bépp bic boo xam ne mën naa yàbbi rek. baax na feutre par exemple. waaw feutre baax na. mais fekk na ñu fomp deret bi ci paaka bi ba pare fomp ko doo ko raxas. waaw mën nañ ko raxas ba mu set. waaw bu ñu ko raxasee ba mu set. ñu bind iqra bismi. léegi nag am na foofu benn sew-sew bu fa nekk. waaw xar mi ñu rend aussi. nan wóor na muumu ndax xar day muuma. am na xar yu muuma. waaw. waaw Pape. mosuma xam loolu. xar day muuma ndax fi mu ne bokk na ci sarti tabaski bu muumaa wàññiku na. waaw bu tëxee wàññiku na bu gumbaa wàññiku na yaa ngi dégg bu matul at wàññiku. xar mi warta doon handicapé. waaw warta doon handicapé. très bien mais Pape mu am benn sew-sew bu nekk ci xar. mooy comme ni ñu ko bindee nii. xar bi dafa war a mbee. dafa war a mbee. xar bu mbeewul mooy xar muuma. mais Pape laaj ma nooy def ba xam ne xar mi muumu. waaw nooy def nag ba xam ndax xar mi muuma la wala du xar mu muuma wut. gis nga waaye yàllaay xar mi. xam nga dañuy jàngale dëkk bi daa naqaree waxtaane. waaw. fu ma jëm mooy waaye yàlla yi ndax xam nga li ma bëgg a wax yaakaar naa. waaw boo nekkoon naaj. bu fekkee ne xar mi muumu. day àddu. waaw parce que foofu boo ko làmbee rek mën nga koo gaaj. waaw. donc bu mbeewee rek nga xam ne xar mi muuma jeex na waaye boo ko làmbee mu ne pat. waaw muy kërti kërti. foofu la ñuy gis nga mag ñi li tax ñu garaaw. animal dañoo xaman fu ci nekk bu leen yàlla santee nan leen def ba détecté. kon na ñëpp jóg testé seeni xar. ndax xar yi muuma wuñu xar yi ci kër yi. léegi dina silmaxa. waaw. nooy def ba dina silmaxa. waaw dina xool te du gis. te bu xoolee te gisul ça veut dire que mooy matul. noo koy testé. ok waaw yaa ngi may bëgg a neex de. waaw. boo jëlee. musuwaar. waaw. muur ko bopp xar bi. waaw. bu fekkee ne maanaam maa ngi ñëw ci tëx bi sax maanaam gumba laa bëgg a wax. waaw lu ñu wax sànq. mooy tëx bi wax nañu muuma. waaw léegi ñu ngi ci xar bu dul gis. bu silmaxa waaw bu dul gis da ngay joxoñ sa baaroom. nii da ngay joxoñ sa baaroom. ci kanam gi ci ba mu des 4 centimètres nga xool ba xam nu muy def. xam nga liy gis baaroom bi bu ko jubee bu yàggee nu muy def. day dawale ay bët. très bien xef bi day wàcc ak a ñëw. waaw day mel ni comme yow ni nga xamee sa bopp rek. waaw day waaw noonu lay def. léegi bu fekkee ne yaa ngi dem ba di ko waajal laal. te xef yi déplacé wut moo lay xamal ne xar bi mi ngi gis mais gisut. mooy mi ngi maanaam li ñuy wax xelleeral. mooy xar mu gumba. waaw xar mu gumba. dina xoole. waaw dina kapp-kappal xulli bëti. waaye fekk na gisut. très bien. léegi bu ñëwee ci wàllu tëx. waaw xar wu dul dégg. ok xar mu dul dégg. parce que dafa am importance lii. parce que fan jëm. loolu dafa am njariñ. te loolu lépp nag diina ji de moo laaj ne. bu fekkee ne yii matul. xar wa julliwul. xar ba mënul tabaskiwul. ok kon yow yaa ngi ci domaine nooy def ba xàmmee yooyu. pour bañ a dépendre ci. ki nga xam ne day jaay ndax kiy jaay moom. du ñëw na la xar mi bu ko jënd parce que. moom marchandise am rek lay jaay jeex na. léegi bu fekkee ne xar mi dafa tëx. da ngay fexe ba jël morceau nga muur ko. bu dee dafa tëx. bu dee da ngay testé ndax tëx na wala tëxul. morceau ngay muur ci kanam. ok soo muuree morceau ci bët yi ba du gis maanaam morceau bu fatt nag. boo mënee lu koy ëttal rek bu dawulee rek moo lay wan na. xar bi tëx na. ok moo lay wan na tëx na parce que bu dee day gis ses bi ngay def mën naa tax mu daw. ok d'accord mën naa doon xar moo xam day nante. waaye moom déggul parce que mi ngi gis. mais morceau bi ngay muur nga xam ne xañ nga ko bët yi. léegi yaa ngi xool nopp yi mi ngi joxe wala joxe. ndax dina dégg wala déggul. ok. Pape mag ñi yàlla may na leen xekk ma
fu ci nekk rek. loolu fa tudd tey rek. kon nag am na ñu gëj a tabaski ndax yi professeur El Hadj Malick di wax yëpp ñaare duñu ko testé pour xam ndax xar wi nu bëgg a tabaski naam tabaski wut et pourtant règle yi yëpp l'islam da koo santaane. daa am xar nu mu war a mel pour ñu doog koo mën a tabaskee. barakalaaw waaw. bu ñëwee ci nooy def ba mat ba xam ne mën na at. xar pour mu mën a tabaski il faut mat at. il faut mat at d'abord. donc nag bari na ñoo xamante bi yaa ngi dépendre ci ki lay jaay moom mooy ñëw na la mën na at rek. donc sa yoon nekku si nga jënd wallaahi dëgg la de. mais yow miy jënd. moo tax ñuy jaay tam war nañ ci seet yàlla. waaw waaye te bañ a xool bénéfice rek. Pape dëkk bi doy na waar de. ah. léegi nag pour nga bëgg a xam ne mën na at Pape nooy def. mooy da ngay yëkkati tuñu suuf bi. bu fa benn bëñ manqué mooy at la. mooy fokk benn fokk très bien. mooy fokk benn. ok xar du am bëñu kaw bëñu suuf rek lay am. xar waaw. te ni koo ko wax mu jaaxal. xar yëpp xar bëñu suuf rek lay am. waaw bëñu suuf yi la ko yàlla jox. xar dina jàll. waaw day jàll ndax day fokk. fokk benn fokk ñaar dëgg la. fokk benn fokk ñaar fokk ñett. mais xar du am bëñu kaw kon bëñu suuf lay am. musuma xam loolu. nga gis ne kon loolu benn buntu la woon pour ñu ubbi ko. pour lan pour ñi nga xamante bi dañuy tabaski. tabaski sunna la. muy sunna mu xàkkada waaye nag yow mi koy def xamal li ngay def lan la. ndax norme yi tamit da cee am yoon ngir nga mën cee am li nga xam ni mooy pay gi. waaw parce que waroo dépendre yow ci nit ki nga xamante bi moo lay jaay lam la wax rek nga dépendre ci yow nga bañ a xam dara ci animaux bi. parce que moom intérêt rek lay dox. intérêt lay xool. très bien kon foofu xam nga foofu léegi xar mu tëx xam nga xar mu gumba. xar mu muuma. xam nga xar moo xamante bi. ay bëtam baaxut ay bëtam baaxut. waaw léegi soo ñëwee ci waaye yàlla yi ndax xar mi yoom na wala yoomut noo koy xamee. xar day yoom. day yoom te bu yoomee manqué na. très bien. bu ñëwee ci xar mi. gis nga boo dawalee sa loxo ci diggante ñaari tànk yi darjeer yi. jëm ca fa awra ba di génnee. boo ko defee 3 fois. da ngay gis sidit bi dina commencé tendre. nga mel ni lu koy romb. ok boo ko frôlé noonu rek. voilà di ko frotté. bu dee xar mu baax la bu dee xar mu baax la dana wane boppam. nam mel rek lay daal di wax. d'accord bu dee góor dëgg la. bu dee góor la. kooku kon kii jënd na bàyyi xel yi ñuy wax lan la. d'accord. bien vrai que tàpp dina tabaski waaye nag kañ lay tabaski saa bu demee ba yii yëpp amut. kon loolu entrepreneur la woon rek pour ñu xam ne jur xam ngi da cee am solo te bañ a dépendre ci. ki koy jaay d'accord. su ko defee nag xar moomu nag tey ñuy tabaskee. paaka boobu nga xam ne bii bu ñëwaatee ci kiis bi. ndax moom la commencé woon te àggale ma ko. ndax damaa bëgg na leeral. xar yi point bu ci pour mën a xam la nga soxla am na ci wala amu ca. ndax tey yow tey jii bis ni que tey xam nga ne xar moom boo bësee waaye yàlla yi rek bu yuuxoo. moo lay xam ne muumuwut. bu dee tëx na xam nga ne ngay def. bu dee dafa gumba xam nga. di nga xam ni ngay def. waaw léegi nag maa ngi ci bisu xarum tabaski. ci bisu tabaski. balaa ñoo rendi xar mi dañuy ut ndox teg ko ci kanamam mu sëgg naan ba siggi. balaa nga koy rey. waaw ñoom mag ñi dañ daan def noonu. maanaam bu ñu xëyee rek. waaw bu ñu xëyee non bu ñëwee ba ci jour bi. waaw ba war a rendi xar mi. dañuy ut ndox tegal ko xar mi. laataa rendi bi. gis nga mag ñi nin joxee cër. xar wallaahi parce que dañ ko bàyyi xel. bu xar mi naanee ba siggi ñu tàng ca ndox moomu teg à côté gis nga paaka bi rendi woon xar mi sànq. te xale bi am problème mu jàpp. moo xam ñàkk a mokkal. moo xam lu mu jàpp da koy fàtte. xale bu mag parkerisé. waaw kay mag ak xale ci yam nag. paaka boobu soo ci bindee iqra bismi. nga def turu xale bi. iqra bismi kese waaw kese foofu ngay iqra bismi. waaw boo ko mënta bind nga jox ñu bindal la ko. iqra bismi daal di ci toftal turu xale bi. très bien. boo paree nag nga jël paaka boobu nga boyal këriñ lakk ko ci ba mu xong. ndox mi xar mi mujjee naan nga tàng ci. lu toll ci kaasu weer. nga sëpp ko ci mu fay. mu fayee ci biir kaas bi mu fayee ci biir kaas bi. waaw nga jox xale bi mu naan ñetti góox yoo xam da koy dongamtal. dongamtal mooy la dongamtal mooy naan benn ñaar ñett. gis nga Pape lii lu am solo la te loolu tam bu yaa ngi koy mën a amee ci bis bi waxuma nga bàyyi ba fàtte ko nga bëgg koo def dabaatal.
ci tàng bi rek boo rayee xar ba pare rek mën nga ko def. mën ngaa commencé def sa programme boobu. loolu kon benn point nga noonu. très bien. bi ci topp mooy li ñuy wax wextaan bi. wextaanu xar wi. waaw wextaanu xar bi. waaw. ba tey yaa ngi gis xale boo xamante bi day toog toll ci wax te du mën a wax. waaw ci ñetti at jàpp ñeenti at. waaw yenn saa yi am na ay xale yu yéex a wax. waaw loolu bari na ñoo xam ne si xañ na ñi ngi sa émission bi. ñoom jaar nañ fa. doguma la foofu sax bu dee bëgg ngeen ñu may leen itam xaru tabaski bu leen fàtte woote leen en même temps professeur El Hadj Malick di expliquer bienfait yi nga xamante ni ñoo nekk ci xaru tabaski ñu jël leen ci téléphone yi am ñoo xam ne dañ leen di may ay xaru tabaski incha allah. barakallah am na solo. su ko defee waxtaan boobu. Pape ki toog ñetti at mënut a wax waaye bu mu romb nag ñetti at. bu dee gone gi toog na ñetti at yoo xamante ni waxut. waaw bay dugg ci ñeenteel bi. waaw bu mu paasee ñeent yi. gis nga bu yàlla tombee tabaski jot. na jël li nga xam ne mooy wextanu xar bi. mu jël kaasu ataaye def ci ndox ba mu xaw a digg. mu toq ci ñetti gut. ci wextan bi waaw. na fexe ba mu naan ci donte benn guux la mu xool ba xam. ñetti toq ci. waaw ñetti toq ci wextan wi. ci parce que wextan d'habitude dañ koy sànni. c'est ça. importance bi waxtaan am. ku ko xam doo ko sànni ci jour tabaski bi. parce que pare wu ma ci explication bi après. mais loolu benn point la ci ñi am jafe-jafe boobu. te ñaata nit ñoo am problème boobu. bëri na ba xëy màggaale ko. bëri na. te yàlla jox na pexe doomu aadama lu tax parce que lu tax faj am science ko indi. te bari na loo xamante bi ci at nga koy liggéey at ba at nga ko mën a joxee nit ki pour mu faju ci. kon lii ma lay wax nii. boo koy def aussi fexeel ba xar bi ne la wóor ne muumuwul. moo taxal ñu jox la testé boobu. ñoo xamee ne muumuwul. bu waxtaan boobu passé ba tey waxtaan bi nga ñëwaat ci am na ñoo xam ne problème mu biir bu metti dañ koy dëkke. waaw Pape gis nga waxtaan boobu boo ci naanee donte benn guux la yàlla mën naa saafara sa biir bu metti boobu. ak at boo mënti am. waaw kay te nee ñu biir buy metti par exemple baaxul ci góor. baaxul ci góor très bien. baaxul ci góor ci maanaam ci góor la gën a bon. waaw mais baaxul daal. waaw baaxul biir moom waaw. góor comme jigéen. kon jigéen sax dañuy wax ne moo tane. waaw ndax xam naa daal baaxu ci góor. waaw su ko defee nag. léegi noo koy jëfandikoo pour booy ba tey pour faj sa biir buy metti. waaw pour faj sa biir buy metti da ngay ut ndox rek. waaw lu toll ci kaasu ataaya. toq ko ci ba tey ñetti gut. naan ko benn yoon soit nga naan ko ñaari yoon soit nga naan ko ñetti yoon. waaw ndax mu tool moo gën. bépp naan booy naan rek. nga def ko 3 fois mooy gën. waaw mu bañ a doon pair mu nekk lu impair. ok très bien d'accord dootoo am di nga tàggoog méttitu da ngay tàggoo ak méttitu biir. macha allah bi si topp mooy. gis nga ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu suuf te ragal ñu tubb seen tànk. ñuy jaay ay suuf ak yooyu. ñuy jaay suuf ak ku nekk ci bureau maanaam bureau wala ku nekk ci compagnie boo xamante bi xeex bi dafaa bëri. waaw nga ragal ñu njabar la. waaw waxtaan boobu tooyal ko sa tenq yi mooy sa tànk yi fi muy tegu. fi ngay doxee. mooy fu xonk fi fu xonk fi très bien. tooyal ko foofu bàyyi ko ba mu wow. nga xool ba xam ndax. nit ñi expliqué waatal. waaw waxtaan wi ngay jël. waxtaan wi ngay jël. waaw nga toj ko ci sa tànk yi. fi ngay doxee tasaare ko ci daal ci ñaari tànk yëpp. ci ñaari tànk yëpp. ba mu wow. waaw jeex na waaye bu mu la romb ci bisu Tabaski boobu. da nga fexe boo koy def da nga am matuk def ko ci bisu Tabaski boobu. maanaam boo reyee rek. boo reyee rek waxtaan wi def loolu. voilà boo reyee rek defal loolu. léegi da ngay toog téye say tànk rek doo ko teg ci suuf. waaw ba waxtaan wi waaw bu la neexee sax mën ngaa teg ci suuf waaye na wow rek. ba waxtaan wi wow. waaw d'accord. loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax. kenn du cibb sa tànk. waaw képp koo xam ne dafa jóg ngir tubb sa tànk ngir indi la musiba. waaw boo moytuwul dina am musiba moom. macha allah. ñu ñëw ci li nga xamante bi moom la ñuy wooyee maanaam waaye yàlla yooyu tey. mën nañ ko wax de mooy li ñu tuddee xuuru xar noonu lañ koy tuddee ci suñuy kër ak et tout ça donc mën nañ ko wax ci télé bi. xam nga Pape réew mi daa naqaree waxtaane. waaw waaye déet ñu waxtaan rek amul solo. dañuy wax ne teggin. waaw réew mi dañoo soxla teggin lool te. bari na loo xam ne boo ko waxee. fan koy xoolee du nekk foofu. waaye bu dee kër yi ñun bu ñu toogee loolu lañ ko tuddee de. waaw loolu lañ ko tuddee noonu lañ ko tuddee de. wax dëgg yàlla tuddee wuñ ko leneen. jeex na. wallaay noonu lañ ko tuddee ci grand place yi tuddee ko ci biir kër yi. barakallah wallaahi. gis nga Pape. nit ñi dañ dul fàttali ko rek waaye bu njëkkan. xale lañ ko daan jox. waaw mu lekk ko. waaw xale yi dañ ko daan xëccoo sax ba léegi. waaw est-ce que xam nga lu waral mag ñi doon ko féetaleeg xale yi. lu tax. dafa am li ñuy wax maanaam hormone maanaam li tubaab tuddee testostérone. testostérone waay. daf koy renforcer.
parce que gis naa tubaab yi defar boisson yi maye cawarte. ok ñoom dañuy jël bagaasu nag bi nag la xaw ma. tóoroo xaw ma dañ ci am na luñ ciy jël. di ko defaree boisson yi di joxe cawarte. waaw xam nga animal. waaw bi ko yàlla sàkkee. pour yàlla moo garaaw nag pour doomu aadama tax. gis nga mag ñi li tax ñu amoon benn philosophe. waaw dañ lay def loolu dara te du la leeral li waral ñu lay def loolu. parce que xale. ngóoraa baax ci moom. léegi nag boo demee nag ba ñàkk ko bisu Tabaski bàyyil xel ne kon mën nga koo def baatal. ba tey waaye yàlla yi boo ko daggee rek. ak karaw gaag bul fees nag. yow mi nga xam ne nii dem nga ba doon mag. nga bëgg a def baatal programme boobu. waaw bu dee nag da ngaa amee xale yu ndaw ñoom nañ koy lekk ñam yi nañ koy lekk mais bu dee yow da ngaa dem ba âgé. ba am bon âgé bi mooy 30 ans. waaw boo âgé rek bëgg a dabu. ok waaw boo daggee loolu nga tuddoon sànq. waaw bagaasu xar bi waaw. ut 1 litre ndox sóob ko ci cin baxal ko ba mu mat 30 minutes. te doo ko trans. déedéet. noonu mu mel rek. ok nga baxal ko boole ko ngëbu xorom maanaam mooy kuddu añu xorom rek. nga def ko ci. waaw nga bàyyi ba mu bax ba fuur. nga xel lu mat kaas bu mag nga naan ba sa biir fees. ndox mi nga ko baxalee. waaw mais naan ci benn kaas nag. kese ku amul soxna tamit waxuma nga essayé ko. am na ko fa essayé woon daaw. mu woo ma na ma lu koy wàccee ma ne ko xaw ma ko. waay kooku de xanaa Pape Samba Thiam la mooy ñaare wala Pape Lam. waaw da koy def nag ñaare. boo dajeeg ak xar mu alde. xar mu alde mooy lan. mooy xar moo xam ni maanaam sëyukaay bi daa baax lool. xar mu góore. waaw mu góore waaw. maanaam boo ko naanee du doog tëlanti. d'accord. te loolu. xar wu am ndangar. xar mu am boo jëlee bagaasam baxal ko def. stratégie boobu waaw. doo wàcc. moom kii naan la. maanaam yaakaar naa ne ba moytu di nga ci bari ay kan man mii sax incha allah soobee yàlla loolu moom naa ko testé te moo ko testé naa la woo itam wax la. Pape pour ñëwee ci li nga xam ne ba tey mooy lan. pour ñuy seetaan bind leen mais en même temps woote leen parce que tey daanaka mooy dernier jour avant ñuy dem tabaski. gis nga ko ma nga nee. moo ne nii. waaye bii nag. bii dañ ko xolli bii dañ ko fees. waaw bii ñu fees nag. xale moo ko war a lekk. kon doo ko fees bu dee mag mi la. sama classe bi mag bi bu ñu mënee indi bu ñu feesut. noonu nga koy daggee rek. waaw noonu lañ koy daggee rek. ak kawaru xar beeg yëpp ñu sóob ko ci cin bi sotti ci ndox kese def ci xorom bu baxee ba mu bax. mu xel ci lu toll ni kaasu verre bu mag mu naan ko. mais xanaa boo ko naanee ba pare mën nga ko feesal xale yi ñu lekk ñoom ñu lakk. waaw non non déedéet yow boo xasee naan nag gasal suul nag moom. d'accord boobu saa boo xasee naan rek gasal suul bu dee da ngaa bëgg xale yi lekk kon bagage yooyu njaboot gi duñ ko jëfandikoo. waaw bi ngay gasul. waaw bi nga xas naan. waaw bi nga xas naan moom bu ko jox xale yi. ok waaw ndax loolu maanaam dafa bari lu ca nekk. yoo ça c'est bon à savoir loolu jar naa xam. bi ci topp mooy. Pape. li nga xamante bi mooy maanaam élégance. waaw yéen tubaab yi yéen a wax loolu. éloquence maanaam wax yu neex. voilà mi ngi ci xar ba tey. ah bon mooy fasaaxa ci arab ba tey làmmiñ wi. wate boo ko daggee. waaye bu mu doon làmmiñ bu muuma ba tey. waaw na doon làmmiñ xar moo xamante maanaam day mbeem. xar muy mbee. waaw nga dagg. làmmiñ bi. nga seet ku mën a bidd saaru xabasa. waaw ba mu jeex. xabasa watawalee ba mu jeex. waaw ñu xent ko ñu def ko saafara xent ko toggi ko làmmiñ ak xorom tuuti. maanaam xabasa bi lañ lay jëkk a bindal waaw moom la ñuy bind saafara ba mu jeex. def ko ci këyit. waaw ñu xooj ko ci ndox ba mu maanaam na nga ko bindee biggu fóotur. fóotur bu ñuul. waaw boo ko xoojee ci 1 litre rek mu yàbbi. waaw léegi nag nga jël làmmiñ wi togge ko. nga jël ndox moomu yàbbi ci. këyit gi. waaw kay nga jël làmmiñ bi. waaw def ko ci. def ci xorom daa koy togg. d'accord bu ñoree làmmiñ waa nga nee. bu ñoree nag léegi nga jël làmmiñ wi daal di gas suul naan ci ñeex mi waaye waxuma nga lekk ci làmmiñ wi. ndax boo lekkee làmmiñ wi waxkat ngay doon. way parce que làmmiñ wi gis naa ñu koy cere. waaw dis koy cere moom. man mbaa sama yaay joxuma woon ci làmmiñ wi ma nekkee xale. damay wax rek damay yéendoo wax sëñ El Hadj Malick. waaw waaye nag am na solo. waaw am na solo lii lépp maanaam mag ñi la yàlla mayoon rek. wallaahi. ndax xam nañ ne tabaski barkeel na. léegi boo roccee làmmiñ wi ba suul ba pare. waaw ci ngay doog a jël ndox mi nga baxal. waaw ñeex mi. ñeex mi nga naan ko waaw. nga naan ci benn kaas. waaw nga naan ci benn kaas. wala mu ñett pour tool. waaw ba tey ñett baax na. waaw loolu mooy pour bu fekkee ne da ngaa bëgg doon
koo xam ne maanaam da nga am xorom su wax. loo wax ñu dégg la. loo wax ñu dégg la am éloquence. waaw kay. d'accord boo ko defee rek da ngay gis ne loolu moom. am na solo lool. macha allah kon yaakaar naa ne programme boobu bari na lu ca nekk. suñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax séburit. waaw séburit yaakaar naa ne ñi koy saan xam nañ lan mooy séburit. séb la c'est lan. séburit. séburit. waaw séburit mooy gannaaw boo feesee xar mi. waaw loolee ñu yàkkamtee suul nga xam ne dañ koy génne di ko ratt. mooy butit yi. waaw mais nag séburit ak butit bokkul. mooy lan séburit kon. waaw séburit mooy tubaab déchet la ko tuddee. mooy. déchet mooy liy génn ci. waaw ci mbaq maanaam ci kii bu mag boobu. mooy mbaq bu mag mbaq bu mag. d'accord. la ca nekk moom ngay jël. parce que ñun dañ koy wulli. waaw raxas ko ba mu set dindi ko sànni ko. loolu ci nekk nag. te waroon koo suul. waaw ëpp naa suul. mooy li mel ni neefere noonu. ne ci mbaq mi. waaw. ëpp naa suul de. bon. moom xetam neexul sax. waaw xet bi da neexul moom waaye xam nga bu dee da ngay faju. waaw loolu doy waar. waaw ko bëgg akara da ngay ñeme kaani. da ngay ñeme kaani dëgg la de. Pape kooku. ki ko bëgg a jëfandikoo. da koy jaxasee ak sungufu xay. sungufu xay. waaw sungufu xay. maanaam boo loqatee li nekk ci mbaq moom. ba pare waaw nga tegee ko boor. waaw nga jëlëb sungufu xay. waaw nga sotti ko ci jaxase ko. nga dem nag weer fàtte ko foofu kooku moom nangu na nga fàtte ko foofu pendant une semaine. doo ci def ndox da nga koy jaxase noonu rek da nga koy jaxase noonu rek bàyyi noonu. ak sungufu xay. waaw su ko defee. su woowee nag mën nga ko dëbbu denc ko ci sa pot yaa xam. waaw loolu pour sa affaire seytaane la. dafa baax ci seytaane. waaw cuuraay la. day désinfecté. ok waaw yaram moom lu ci nekk lu docteur mënut a faj. bul dem fenn. compal nga ne ko ci nga suur nga xool. parce que am na yoo xam ne docteur mënu koo faj. déedéet ay seytaaneek ay ngelaw seytaaneek yenn détails yi. waaw jeex na. léegi boo ko weeree pendant des jours ba mu wow koŋ jëru yàkkamti boobu moom du mën na xaar après tabaski. macha allah su ko defee kii suuru moom bu suuroo. waaw moom dina xam li mu suuru lan la. ba xam nu mu def. lépp loo xam ne dem nga fu nekk rek. waaw te gis na gisoo ci tan. waaw ba ci coroxaan yi ñu naan seytaane la ak yaram wu tàng yi jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam daal. neexut a leeral. suuru ci rek nga xool ba xam looy gis. kon defe naa ne programme boobu. am na solo lool. ok waaw yaa ngi tudd sànq ci buum gi. waaw buumu xar bi. waaw buumu xar xam nga xar buñ ko jëndee ba indi ko ci kër gi. waaw ba yeew ko. fan koy yeew bis boo demee bëgg a utiliser buum gi nag. ci façon bii ma lay wax nii nga koy da nga koy defee nii ma la wax. bisu tabaski bi booy dem di yeewi ji xar mi. doo ko yeewi ak sa loxo paak bi ngay jël dagg ko ci digg bi. maanaam dafa xaw a compliqué nag. bi nga jëndee xar bi ba ndaale ko buumam. waaw fa nga koy yeew fa nga koy yeew. boo xëyee ba laataa nga koo rey ci jour tabaski bi. waaw booy dem pour jëli ji xar mi pour war koo rendi. waaw léegi paaka bi mooy dagg buum bi mais bu ko fecc ak sa loxo. paaka bi moom ngay dagg buum gi. bu ko defee fa nga koy yeewit ba dafay des. waaw kay nga bàyyi foofu nag. ba rendi xar mi ba fees ba pare nga dëppaat dem foofu nga ko daggewoon nag. moom mu ngi laajte naan buñ ko takkee ci baat takk ci tànk y a pas de différence. waaw xam naa li gën nag. mooy ñu takk ko nag ci ndax xam nga xar boo ko takkee ci baat wóorul. sax wóorul ci xar mi ndax xar dafa bari déplacement. dafa léej. waaw dafa léej. waaw donc takk ko ci tànk moo gën. d'accord gaw ko ci tànk moo gën. d'accord mais boo ko takkee ci tànk. fi nga daaj affaire bi ba takk ko. à partir de foofu rek mën nga faa dagg. bu ko def buum gi gudd mën a des nga mën koo jàpp foofu. bàyyi fa daggit yi bàyyi fa daggit ba. boo demee ba rendi ba nopp nag. nga dëppaat nag ñëw ci buum gi. daggit ba nga fa bàyyi noonu. ok waaw nu mu toll baax na. waaw léegi nag nu mu toll baax na nga xool njaboot gi nga xamante ni bëgg nga leen a sàmm. waaw ci pour rek yi xew ci jamono. waaw léegi nag nga ci dagg par 4 centimètres wala par 3 centimètres. suñ paree ñu dem ci uuree bu xaraj. waaw ñu defee ko noo xamante bi mën na ko takk. bu ko xasee takk 40 jours rek bu ko neexee mën na ko tekki. nga dagg ci nombre say doom par exemple. ku ne nga daggal ko ci lu ndaw. waaw kay yóbbu ko ci uudee mu ëw ko. jeex na. bu ko defee nag bu ko xasee takk 40 jours. 40 jours la koy takk jeex na. waaw Pape lii ñuy wax nag. loolu lu mu koy def. day sàmm xale bi. day sàmm xale bi ci mu bañ a jaxasoog maanaam kenn te jaxasoog jëkkëram jotul. loolu ci doom ju jigéen. voilà ci doom ju jigéen. doom ju jigéen. Pape Samba defal ko Yacine ku ci am doom bu jigéen. ok doom ju jigéen daal day sàmm daal. loolu daal
bokk na ci li nga xam ne daal dañ ko daan def ngir aar njaboot gi. ci xeeti yàqu-yàqu yi nekk ci jamono. waaw su ko defee kon tabaski itam lii aada la.